waaw Serigne Cheikh Diop ginnaaw biñ la siyaare bu baax di rafetlu bu baax ci waxtaan wu am solo woo nga xam ne moom nga ñu doon defal waaw ñuy laaj rek ndax Serigne Cheikh Diop mi ngi yëngu ci leneen lu bokkul ak njàngalem alxuraan xam-xam wala rek Serigne Cheikh mi ngi yëngu ci leneen ak leneen waaw bu ko defee nga baax mbokk yi ñi bëgg a xam ak ñi lay seetaan xam Serigne Cheikh ci lan lay yënguwaat. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala waaw kay mbokk mi ñu ngi lay santaat ak gërëm bu baax Serigne Cheikh Diop imaam ji gën a rëy muy jàng alquran ak jàngale ko ak jàng xam-xam ak tasaare ko ak gëstu ko ak jéem di ko leeral fu ñu toll loolu mooy suñu itti ji gën a kawe mooy ñi gën a rëy du ñaan tam yàlla defal ñu ci ndam di ñaan di ko sant mbokk yépp tam defal ñu ndam Serigne Cheikh Diop ay yëg-yëg moom dafa bari ndax Serigne Cheikh Diop day koo xam ne grand bi mu bàyyam da koo yar ci ñaar képp muy liggéey ak jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla jàngale alxuraan bu liggéey la liggéey du ko féete kaw du ko féete kaw ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki xam la alxuraan ba noppi di ko xam li waat kon liggéey bu mu ko féete kaw te ab liggéey la métti la te noonu laa ko mënee ndax yàlla defal na mu ci tawfeex bu rëy a rëy noonu la ñuy jàngale xam-xam yi tam nag ci fànn yi wuti ak di ko tasaare ci bind ak ci wax ak ci jëf noonu la nekkee koo xam ne itam dañuy yëngu ci leneen ci geneen wet yoo xam ne loolu mooy lu ñu fi suñuy maam bàyyi loolu lenn di wàllu nasaraar ñoom ci ndigal nag suñu ndigal waajur rahmatullahi alayhi yàlla lu ko yàlla dollee yaram ak mboolem tam ñoom fi nekkoon ñëpp rek gannaaw bi ñu ci amee digal itam ñu yaatal suñu gëstu bu baax ci wàllu boobu yàlla dafa ñu tawfeex ñu dajee fekk ñenn ci suñuy maam yoo xam ne la leen fu maam ya jiitoon bàyyi la jigéen moom ñoom ñu yor ñu dem ca ñoom ñu jox ñu yooyee wala lenn ca yooyee ñu dem ci booleeg xam-xam bi nga xam nag yàlla ci mbaaxam dana ko jox ab jaamam yàlla ñu ñuy suturaat ci wàllu boobu ndax nag nekkul ne lu ñu xam rek dañ koo doxale ci doomu aadama waaye ginnaaw ñun jàng nañ te xam na diine jàngam Seexul Xadiim ma jàngee bayit ba ca Masaalikul Jinaan mu ne ni ngeen di jàng alxuraan te di ci jéem a ballalu di ci jéem a maanaam seggay xam-xam man boobee laa noppee daanaka laa la wax ne laa noppee jug di dem ci kenn ngir gëstu ci moom ci fànn boobu muy wàllu lasraar li ci ëpp li may jëfandikoo ci wàllu boobu su may jàng alxuraan laa koy segg di ko jar ba di ko def tajriba di ci am ay résultats di ci am ndam waaye teewul nag ñi ngi gëstu ba léegi wax dëgg bu dee ci geneen anam bi ci desaat tam lenn ci suñuy maam daal ci yëngu muy fajum cosaan loolu itam ñu am ci moom itam xaas maanaam loo xam ne jëlee nañ ko ca maam ya ci ne boo defee lii ak lii mu faj lii ak lii dégg nga soo boolee garab sàngam kat dana la saafaraal tawat sàngam yooyu ñu fekkoon maam yi yoroon ko bindoon ko ci seeni kaw yooyu itam ñu jël ko léegi yar ko ci gën a anam yoo xam ne na comme maam yi doon jëfandikoo bokk ak ñoo ak ñoom lañ ko doon defee ndax ñoom ñu ko doon defee rek ci jël garab ak garab boole ñun nag dañuy njëkk a jàng doomu aadama bi ba xam ko xam moom mooy kan du ceegi ne ku ñëw rek nañoo nangam ñu dal ñu daal di sukkandiku ci loolu rek daal dem xool ay garab yi ñoo xam ne kat loolu ku ko boo ko boolee koo ko jox mu fajal ko ndax lan doomu aadama ci boppam mën naa wax ne nangam moo ma dal te moom xamul ne li ko dal ku xamut moo tax dañuy jàng doomu aadama bi xam ko xam xeeti tawat yi xam seeni màndarga ba ku ñu wax ne tawat sàngam moo ñu dal duñu mën a sukkandiku ci loolu waaye dañuy sukkandiku ci xam-xam bi ñu gëstu ci wàllu boobu seet nit ki ba mën a xam ne kii kat nangam moo ko dal ñu doog a yëkkati la nga xam ne moo jëm ci loola jox ko na ko jëfandikoo ko ci nii ak nii
ñu mën koo saafara tawatam jooju. moo tax nag googu moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax tam muy wàllu xam-xamu garab ñu ngi ci di liggéey waaye ci wut ba tey itam ñu ngi ciy wëyal suñu gëstu ndax xam-xam du jeex du doy te li wax ci li borom xam-xam yi wax ci wàll boobu dafa yaatu dafa bari waaye nag ñun moom la ci sunuy maam bàyyi loon daal wax dëgg yàlla ñu ngi ñu téye te ñu ngi koy jëfandikoo ñu ngi ci gis tam ay njëriñ bu baax a baax. waaw doguñu la sax waaye Serigne Cheikh ci xam-xam boobu nga ne ci lañu taxaw bu ko defee ku bëggoon a xam Serigne Cheikh lan ak lan moom ngay saafara ci xam-xam boobu xam ne yàlla may na kon nga ciy dimbali jaamu yàlla yi. dafa bari naa na ci loo xam ne fii may wax ak yow nii. lu ko maam na ko maam ñi bindee woon. boo jugoon doon wax ko tey jii ne ku nànkam dal am naa sax ki lay déglu mën naa di xam tawat jooju. waaye tawat yooyu boo ko waxee xëy na ci tubaab. la koy nit ñi doo ko xam. waaye nag mën naa laa tënkal tawat yi nga xam ne mën nañoo xam mooy tawati Sénégal nga xam ne moom en général moom foo dem nit ñi xam nañ ko. ba ci njëkk mooy albaras muy siti ak lu mel ne gaana ak jusaan da ci toppaat mooy lu mel ne ku am góomi bopp wala sax ay góom rek ci boppam wala mu am yaram wuy tàng mel ne sibiru wala sax mu am ay bopp yuy mett te sonal ko lool wala ay gët yuy metti di jam baa sax mu am góomi biir xam nga jamono bii boo waxee góomi biir dañu koy gën a yóbbu ci ñi nga xam ne dañuy def bu ñu lekkee muy weex ñi di ko wooyee cancer góomi biir ci la bokk. mag ñi góomi biir rek lañ daan wax lu cëpp ci ñoom góomi biir rek lañ daan wax yooyu am na ay garab yu koy faj naka noonu tam tawati sukkar yi dañ naan jabet ñoom dañ naan tawati sukkar yooyu tam dañ koy faj muy jabet kon bu ñu nee tawati sukkar mooy lu jëm ci wàllu jabet yooyu tam dañ koy faj li jëm ci wàllu tension tam xeeti bopp yu maanaam feebar yoo xam ne day àgg ci yur gi tax nit ki di miir ak yooyu yëpp incha allah bi ñun dañ ci yëm lu jëm ci wàllum hémorroïde ñu koy wax jàngale kajoor loolu tam dañ koy faj ay garab a ngi fi yoo xam ne ku ñëw jox la ci boo ko jëfandikoo danga ci gis la si dara ndax noonu tam lu jëm ci wàllum comme néegu sëy yi nga gis ñoo xam ne léeg-léeg du jëm fenn daal di néew kàttan loolu dañ koy faj ci ñaar dañ ko faj ci saahir di ko faj ci baatin la ci desaat mooy des na la jox maanaam bu fekkente fajuwoo dangaa bëgg rek saa yoo soxlaas bopp ngir faj aajo maanaam aajo ja faju loolu tam liggéey nañ ci loo xam ne soo ko jëfandikoo rek mu faj ci aajo te mooy ñi nga xam ne su nee bay war a ànd ak seen soxla dootuñ yëg seen bopp wala bu ndey seen bopp tam duñ ko yëg lool wa ilaa duñ mën a yàgg ak seen soxla yooyu yëpp am na ci ay garab yi bu dee nag ku tëlee moom dama koy wax maanaam néewuma koo xam ne da koo judduwaale déedéet boo ko judduwaale wut ma xam daf laa def rek boo ko ñëwee sama bu soobee yàlla bu ñu jokkoo des na la ko saafara te doo ci am benn jafe-jafe kon tawat yi ñuy saafara dafa bari wax dëgg am na ci yoo xam ne sax du ma ko mën a tënk nii wax ko lépp waaw kon am naa daal yooyu mas na caa jàpp beneen yooyu incha allah rabbi. waaw bu ko defee mbokk yi képp koo xam ne am nga jàngoro yi fi Serigne Cheikh gaaral wala sax yeneen mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yii mooy 77 232 18 60 wala 76 028 16 60 woo ko mu fajal la say aaj garabu sajaratu sifaa yi